nit ko teg nañ seen waaye tamit yàlla na ko mag ni gën a cautionné ndax cautionné ko moo tax nga koy taxaw yàlla gën laa dëgëral tamit jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw tey nag dañ ci ñëw ci ndikalu Sëriñ Abdul Aziz Al Amin si Ahmad waaw ñu ngi ñu peese wéy waaw tabarakallahu mu daal di ñuy yebal ñu ànd ak délégation bi nga xamante ne tollul nii ndax tey jii nii fii waroon naa fees del waaye dëkk ñuy gisee léegi dañuy dugg si rek muy lay Ndakaaru ak ni mu mel donc boo nekkee Ndakaaru yi nga xam ni moom Ndakaaru xama tëral di tuuti waaw daal ñuy yebal ngir gàmmu gi nga xamante ne moom la fi maam mbaayam seen Sidi Ahmed ndénkaane di ko doxal ci dundam waaye dem ba di wuy ji borom di ko dénkaane ren nag mu ne carte yi buñ koy yóbbu nañ def délégation yóbbul ko sëriñam yi ndax kër Seydi Hadji Malick moom yéen ñëpp ay sëriñam lañ waaw loolu moo waral nekk suñu jotaay nekk suñuy tànk ànd ak suñu sang bu tedd bi muy Aliou Ousmane Keita nekk ku sëriñ bi bàyyi xel lool di ñu tette bu baax a baax a baax a baax a baax yàlla na ko yàlla gën a dëgëral ànd ak Hadj Malick Sey mi nga xamante ne moom mooy président wu mouvement jeunesse tijane Malick bu HLM waa ànd ak sëñ Babacar Fall njaboot ci sëriñ Pape Cheikh Mbaye njaboot ci sëriñ ak suñu sëriñ bi Hadj Modou Dia ndeysaan ci jour bi la wooy jotuma la dama ko woo waxal sëriñ bi bu ngoonee incha allah rabbi sëriñ bi dina faa yónnee waaw loolu moo waral tànk yi nekk gàmmu boo xamante ne nag gàmmu bu sëñ Sidi Ahmed bàyyi woon xel la waaw bàyyi woon xel loolu mu ci woon Ndakaaru waaw nga xamante ne ba mu nekkee ci lalu sukuraat lay dénkaane gàmmu woolu sëñ Abdou ne ko woolu sëñ Mansour si Jamil ndax mooy sama taaw mooy taaw sëñ Moussa si Jamil dénk naa ko gàmmu ngeen am loxo boobu ba tey fa mu joxoon ñoon fa la sëriñ Abdou teg tànkam kon fa tabarakallahu moom moo nekkoon suñuy tànk ah ñu nag suñ taal bi bu doyee ji Babacar Mbaye wuutu leen ci kàddu gi waaye kilifa yi ñoom ñoo ko waroon a wax ànd ak suñ Babacar tamit waaw suñ Babacar Ngom waaw moom sa doom la yàlla gën a dëgër Tivaouane TV buñ koy dégg fépp ci àdduna bi yow tamit yàlla gën laa dëgëral sàmm la bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Ousmane ah moom moo nekkoon kàddu gi Ousmane masha Allah sant yàlla bismillah waaye non jeex na ko ay lu teel salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyoo di ziar di kontaan ci ñëw bi ngeen ñëw wax dëgg yàlla rëy na ci man ndax Sëriñ Abdou moom yaakaar naa ne dañu bokk lépp mooy suñu turandoo mooy suñu papa suñu turandoo papa di suñu papa te itam lépp lu mu bëgg war na ko mën a ndax yaram yar na tey na dal na et ça c'est très important te xaleel la mais xàmmee na te boo nekkee doomu sang xale nekk xale xàmmee ngay neex a sopp boo ma koy xam xale tuuti la ndax booba yuru Thiel man fa laa yaroo pratiquement ci institut bi nekkoon foofu suma yaay nekkoon donc seen yaay dëkk foofu ci roq bi ci suuf yaa gën naa fa di koñ boobu xaw naa kaa miin torop ndax fa laa yaroo pratiquement xam fa lu bari waaye moom ñii la ko yàlla mës a bindee moom sax miinu ma ko woon yàlla xam na ñoom dabaak ñooñu laa gënoon a miin mag yi ñi gaañu mais li ma mës a xam ci moom mooy teeyam ak dalam ah mu nekk nag xëy na de loin di ñuy gisee waaye dama koy suivre toujours te itam lii ay baayam taxawaloon loolu ñun ñëpp ci lañ nekk
maanaam li mag ñi wàcc fii mu yiw ñun ñoo ci des ñoo koy taxaw te bu ñu ko taxawul kër gi demee ne noo xam ne boo ko taxawul yow mi sant si keneen ku sant Jóob dem taxaw parce que Alaaji Malick moo ni woon këram santul si yàlla la sant du njabootu deretam rek la am na yeneen i njaboot waaye nag njaboot yooyu aussi bu ñu tegoo ci yoon rek tegu ci yoon laa bu mu fekk leen fa waaye nag bu ko sant si ne ah puso bi maa ko yore te du réer nag Abdou Aziz ci loolu la nekk wax dëgg yàlla nag moom la bàyyam nekkoon ma nga ca macha allah di ko doxal nag ci na mu gën a rafete ak dëppook jamono surtout parce que mag ñi lañ doon def wéy na xëy na dañuy changer doxin mais ba tey ñu ngi ci ligne conductrice bi ñu tegoon ci la ñuy nekk muy moom muy keneen xale yi ci kër gi yëpp macha allah parce que bi mag ñi demee tuuti nit ñi xawoon nañu jaaxle mais tey xel yaa ngi commencé dalal parce que nag début bi il faut mu am tuuti crise waaw ndax ñi fi jógee ñoo rëy waaye nag bu ñu doxalee tuuti rek daa teguwaat ci yoon yi ci barke mag ñi nag ndax du njàmbaaru kenn mag ñi nag boo leen nekkalee rek ñu nekkal waaw donc boo leen nekkalee rek ñu nekkal et je crois que boo gisee Abdou Aziz ak timidité ba ak yar ga ak lépp boo gisee tey di nga xam ni ci li muy doxal am na ci ndigal surtout am nag yal na yàlla jàppale ko sàmm ko dëgëral ko taxawu ko ci barke maamam yu baax yi waaw xam naa ni sax dina ko am ndax moom wax dëgg yàlla xel dal na ci Ndakaar waaw Ndakaaru foofu moom plateau moom wax dëgg yàlla gis nga daaw dama toog rek mu yónnee ma photo maamam bële ndeysaan moo ma ko yónnee ne ma daf may jox yu bari yu ma dul wax ndeysaan waaw yónnee ma ko ne maa la ko jox cadeau ma ne ko waaw maa ngi waaj nag dinaa ñëw su ma ñëwee su ma la seetsee ñëpp dinañ xam ne seet si naa doom ji dina seet si papa ji mu nekk ku ma naw nag man dama bëgg wut xale bu dal xàmmee xam loolu c'est très important ci kër gi ndax sëñ Abdou daan na wax ne kër gi autoroute la dafa bari nu mu tudd si dafa bari feu rouge waaye amul feu dafa bari feu rouge mais kenn amul signal amul panneau donc sa expérience ak sa dal ak sa xàmmee moo lay wan ne fii waruma ko jéggi te moom foog naa ne ci foofu la nekk kon nag maa ngi kontaan lool ci ñëw bi jàppoon sax ngeen di ñëw man xam ne man dama xaw fri man amul problème yi sëñ si am ay ñëwali ci kër ga ak lii si ëllëgee defee ko WhatsApp yëpp nit yi jot amatul da ngeen di wàcc bëgg dajaloo bëgg ñëw bëgg te dafay métti nga xam naa ne dafay métti ci yéen war a dem kër ga reer soxna yi ñëw wala léegi woo leen ma rek man xam nga man maag yéen ay taalibe rek man aw ma problème yi sëriñ si am man boo ko indee su ma waree ñëw damay ñëw amul benn problème donc yi vraiment sax la di leen jaajëfal yéen ñi ñëw wax dëgg yàlla ay itam ñu bàyyi seen soxla ñëw kon nag yéen itam yàlla na yàlla taxaw leen te lii ngeen bëbët yàlla defal leen ci ndam ndax organiser metti na surtout Ndakaaru ci jamono yi metti na lool waaye nag ci barke mag ñi rek lépp day baax incha allah kon nag jërë ngeen jëf fay si lii day wax dëgg yàlla bu ñu ñëwul moom waaw bu ñu ñëwul moom du baax ndax plaisir wu toog ak sa sëriñ bu ñu ko xañ mukk macha allah waaw ndax man mosuma laa gis zahir bi xëy na waaye yàgg naa la dégg moo tax bi ñu ne fii lañ jëm si dama ne sëriñ Abdou def fàggul na ma loo xam ne tey macha allah boo ñu ko bëggee xañ nag tabaarakallah li mu ci wax rek boo ci nekk mooy kër gi li mu ci wax dafa rëy dafa waaw autoroute bu amul ay panneau de signalisation autoroute boobu moom il faut que expérience il faut nga xaw fee yàgg il faut nga am dal il faut nga toog ak mag ñi il faut que nga yàgg ak mag ñi doo nga mën a xam nan ngay dawale ci autoroute boobu macha allah
kon loolu yëpp ay enseignement la yoo xamante ne bu ñu ñëw doon duñ ko jot macha allah ñu la ci gërëm bu baax di la sant ah xanaa nga woo mbokki Ndakaaru incha allah woo mbokki Ndakaaru incha allah waaw di woo ñëpp rek képp ku Cheikh El Hadj Malick njaboote ak au delà de Cheikh El Hadj Malick bu këru diine yi fi nekk yëpp ñu woo leen rek ñu ñëw fekk suñu nag ñu sargal wama def suñu gàmmu comme nañu ko daan defe gàmmu Ndakaaru noonu lañ ko tuddee waaw sëñ Abdou mooy borom Ndakaaru dëgg yàlla leew na ko domb nag wax dëgg yàlla kon nag di woo mbokk jullit yëpp ñu fekk si ñu ànd ak suñu rakk jooju màggal guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw le 2 février Gueule Tapée incha allah yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm jërë ngeen jëf